barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji sëñ Tuubaa de moom ñi koy dund lépp dañoo am tawhid moom waaw tawhid nag bu ñuy wax tawhid dëgg xolo koy def waaye doonul aw làmmiñ tawhid yi làmmiñ moom waaw naafeq yi sax amoon nañ ko doon nañ saxal na yàlla kenn lay tudd yàlla te teewleegu seen xol ñàkk ak gëm ñàkk egg seen xol tax yàlla tuddee ay naafeq may la ñuy wax ci seenu làmmiñ te eggu ci seen xol gaa yi nag lii ñuy saxal ci sëñ Tuubaa ñoo ngi koy wax ci seenu làmmiñ waaye ci seen xol moom daj nañ fa yàlla daj boo xam ne nii seen làmmiñ sax mënu ci apiriku loolu moom mooy li am moom waaw moo tax ñuy dund sëñ bi ñëpp tawhid rek la ñu am waaw tey nag loolu yàlla mi nga xam ne moom xam nañu faddu yi egg ci biir xol moom xam na loolu moom xam wér moo waral ñoom duñ ca yàqu duñ ca alku duñ ca rékku ko teg ci loolu dina yàgg-yàgg maanaam kenn du gis ñu yàqu ñoom baa ñu alko ndax yàlla seq nañ ko yàlla ci seen biir xol waaw bu ko defee sa borom yi jaam bi saa su nekk mi ngi gis boromam jaam bi saa su ne mi ngi gis boromam waaye du xàmmee boromam yàlla moom màgg bu toll ne maanaam jaam bi mënut a janoog lu dul moom jaam bi mënut a janoog lu dul yàlla waaw waaye nag ndax jaam bi bu janoog la muy janool yàlla diggante woon jëmmam ndax am na yaqiin ne mën a wax ne mi ngi gis boromam loolu jaam bi lay aju rek waaye saa su nekk moom yàlla mi ngi wan jaam bi boppam turam boobu mu tuddi az-zaahiru la ko waral mooy feeñ gu mu feeñ ci lépp lu bët di gis feeñ gu mu feeñ rek yàlla bu ñëwee zaahiru ne albaatinu baatin nga sax moom ci zaahiru lay firikoo ndax nëbbug yàlla gi mooy feeñam gi nëbbam gu ëpp gi mooy feeñam gu ëpp gi rek waaw bu ko defee yàlla yow mi ngay gis yaay am yaqin ci ne gis nga sa borom rek ndax yonent bi noonu ma ko nettalee bi mu reñaanee ba janoog boromam ba wax ne gis naa yàlla bi mu dellu si am na ñoo xam ne bi mu leen ko waxee gëmuñ ko am na ñoo xam ne waxu leen ne sax ne gis naa yàlla bañ ko laaj ne ko ndax gis nga yàlla dañ def na déedéet wax nañ ne soxna Aysa mas naa laaj yonent bi ndax gis nga yàlla mu ne ko gisuma ko Abdullah ibn Abbas wax ne yonent bi ndax gis nga yàlla mu ne ko gis naa yàlla kay nga xam ne nee na kii gisuma ko nee na kii gis na ko léegi ñu laaj lu tax yonent bi wax soxna Aysa ne gis naa yàlla wax ne Abdullah ibn Abbas lu tax yonent bi wax ne soxna Aysa gisuma yàlla wax ne Abdullah ibn Abbas gis naa yàlla mooy dafa xam ne booba Aysa gone la attunu loolu te booba bu sikk sàkk woon la ma ko wax lu néew rek mën na koo lor te yonent bi amaana kenn du ne ci moom ci peggam di loru rawat naag na ko soxna Aysa jege woon waaw doon soxna ci moom Abdullah ibn Abbas mu ne booba yaqinam egg na fa moo tax ma ne ko gis naa yàlla mooy nuurun anna araahu nuurun inni araahu kii def na ko yàlla leer la nu ma koy gisee kii mu ne ko yàlla leer la gis naa ko waaye yonent moom fi sakul ne gis na boromam te ka ko yàlla woon jëmmam nee na gone la kon ñun bu fekkoon dañu topp addis rek ba yonent bi reñaane ba reñaane ba ñëw wax ne raaytu rabbi ala surati sabbi gis naa yàlla ci melaw gone ñun dañoo waroon a jàpp ne yàlla gone la ndax ki yàlla masa woon jëmmam yóbbu ko fu mu mës yóbbu kenn bi mu desee def na gis naa ko waaye ci melaw gone laa ko gis kon ñu waroon jàpp kon bu fekkoon nañu jàpp wax jooju rek dañ naan kon yàlla melaw gone la yor yonent bi loolu la doon wax xam nga waaye déedéet du yàlla yorul melaw gone waaye yonent bi doon gis ca la ko yàlla wan boppam moom am na yaqin ci ne li mu gis rek yàlla la waaw moom li mu gis moom la daal doon ci melaw gone la wala melaw mag wala melaw maanaam wu ko suñu borom mën a wane jëmmam rek yonent bi moom xolom am na yaqin ne janoo naag boromam ci melaw gone wii waaw léegi nag loolu janoo gi yow miy gis yaay am yaqin ci ne yaa ngi gis sa borom rek waaw suñu borom moom nee na fépp foo xool mën ngay gis foo làmb mën ngay daj walillahi al-mashriqi wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhi llahi inna llaha waasi'un alim fu ngeen dox ci mashriq ak maghrib rek foo ci jublu yaa ngi janoog sa borom waaye nag jaam bi fii abul yàlla ab gisam maanaam fii dundul yàlla ba yàlla di gisam ndax yonent bi nee na jaam bi dana may dund ba may di gëtam gëti yàlla nag jëmmi yàlla dong lay gis ba may làmmiñu yàlla nag jëmmi yàlla dong lay tudd jaam bi dana may dund ba may loxo di tànk ya léegi nag jaam bi bu dundee yàlla ba yàlla di tànkam di loxo di jëm di kàddu di bët kooku jëmmi yàlla la yor te yonent bi wax lool ci hadiis xudsi yonent bi nee na jaam bi dana dund boromam bay borom di cëram yëpp ay cër mooy jëmm rek kon kooku jëmm yàlla la yor ci kaw su moo waral kooku egg foofu nga mën koo gis yow sa bëti xol
sa bët yi fàddu sa bëti xol di ko gis nga yëg sa borom te moo ne li nga gis nii ay cër la ab jaam la waaye la sa xol di yëg nag loolu mooy dëgg. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu janoog yàlla ci melaw gone xolam mi ngi yëg ne borom moom la gis. ñun nag saa buñ janoog sëñ Tuubaa ñun suñ xol day yëg ne ñi ngi gis suñu borom yàlla moo nuy wan boppam ci jëmmi sëñ Tuubaa ñu mën a waat ne suñu borom lañ gis comme ni yonent bi mënee waat ne gis na yàlla ci jëmmi gone te yàlla taxul mu doon gone. loolu rek la yow miy gis daal yaay am yaqin ci ne yaa ngi gis sa borom rek ku amul yaqin nag la ngay gis dong ngay gis. barke maam Sidi Ibra Fall abooru jàllullaahi aji àgg ji